importance la ndax di nga gis nit am fu mu ne bàyyi léppam dem ci njabootam nit ne woon fenn bàyyi léppam ñëw fekk si njabootam kon nag moment boo xam ne àndandoo la solidarité la jaamu yàlla la xoolante la bëgg lu baax kon nag yàlla nañu ko yàlla defal ñu fekke ko ay déwén saxal fi jàmm ndax ci jàmm la ñuy mën a construire ci jàmm la ñuy mën a defee lépp fay permis naa def li ma ci wax léegi rek moo ci nekk liñ suñu borom sant loolu la ñuy nekk kon nag Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm di ziar ñëpp di ndokkeel président de la République nga xam ne ngir yore réew lu diis la occasion yi bu mel nii jotee ñu bare woon nañ laa ñaanal ndax lu diis la yàlla na ko yàlla jàppale yàlla may ko kàttan boo xam ne dina mën a yóbbu Sénégal mu gën a jëm kanam yàlla bàyyi fi sunu kilifa diine yi ñu doon sunu ay référence di ñu tette te ñu loolu ñuy def ci ñun ñu def ko sunu njaboot pour réew mi jëm kanam maa ngi lay gërëm la sax lan nga nañu yàlla may ñu fekkee ko ndax jumaa ji dafa am importance bu mag boo xam ne Serigne Touba di xalif général Sëñ Muntaxa war a ñëw fii ñu ngi ñaan yàlla fekkee lu ñu jumaa ji nag symbole la Serigne Touba la solidarité mouride Ndakaaru la mooy capitalu Sénégal Serigne Touba dafay jaar te nag fii la lumière bu bare di jóge ku wax Sénégal da nga naan Dakar mooy capital waaye ku ne Sénégal xam ni fi Serigne Touba toll kon nag projet bu mag la boo xam ne ñëpp dugal nañ ci seen loxo ñëpp it ñi ngi ñaan yàlla fekke kon nag septembre 27 septembre nga wax yàlla nañ ci yàlla yóbbu jàmm ku tedd ki ñëw inauguré lii nga xam ne que Serigne Touba rek la. profité ci micro bi di ziar sénégalais yëpp di ziar jullit yëpp di leen ñaanal tabaski jàmm yàlla xéewal yi nga xam ne que mi ngi ñu ko yéene te bés bu nekk mënu koy wan yàlla wàcce ko Sénégal ba ñëpp bokk ko mu am njariñ pour réew mi yëpp yàlla sàmm njaboot gi lii nga xam ne nag moom la ñu fi dégg muy message muy maanaam ubbitee Masalikul Jinaan loolu message bu daw suñu yaram la bu dëgër la boo xam ne ndax amuñu lu Serigne Touba te Serigne Touba dafa am loo xam ne que daf ko war a am ci Ndakaaru te yaakaar naa ni lii firnde la ci jërë ngeen jëf